sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp. sëriñ bi nee na mi ngi soññ boppam di leen soññ ñu gën a sax ci ndigali suñ borom yi te moytu tere yi. nee na ñu sax ci li suñ borom tabaaraka wa taala wax ci alquran ne na ngeen ànd doon benn te bu leen tàqalikoo yéen jullit yi. nee na te yéen ñi nga xam ne yéen a daje fii tey te ñépp di ay jullit nee na na ngeen boole doon benn te xam ne jullit bu nekk jullitam rek jullit rek mooy mbokkam. sëriñ bi nee na xaw na xat lool waaye kóllëre gu am ak yéen loola rek moo waral jataay bi. nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di leen digal itam lam leen waxoon léegi ngeen gën a sax ci ndigali suñ borom yi. nee na yéen ñépp sant na leen gërëm na leen nee na bàyyiwut kenn ku nekk daal na nga jàpp ne sëriñ bi sant na la. kon daal kàddu yi loolu la sëriñ bi nee na sant na leen gërëm leen lim ñu fi bàyyee nag jàpp naa ne ab yóbbal la boo xam ne buñ ko yóbbaalee rek kenn duutu xool sa moroom di xool ca moom bët bu dul bëtub cofeel. sëriñ bi nee na nun ñu daje fii jépp ay jullit lañu te nee na jullit bu nekk jullit rek mooy mbokkam. nee na na ngeen boole seen bopp boole seen xol yi bëggante te kenn ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa borom. kenn ku nekk daal na nga def sa bopp ab seetu ci sa borom lépp loo yéene sa borom na nga ko yéene sa bopp. lépp loo xamante ne daal yàlla digle na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle na ko sëriñ bi nee na loolu rek mooy ndigalam ak yéen. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu it kilifa yi nga xam ne ñoo toog muy ñii jóge ca imaam ak ñim àndal ñëpp ñoom sax jumaay Cheikh Ahmadul Khadim ji nekk unité 7 sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara. nee na mi ngi nuyu jàngkati xasaayid yi ak ñiy waxtaani sëñ Tuubaa. nee na yéen diglu ko di xasaayid yi ak jàngkat yi yépp it mi ngi leen di nuyu. nee na wax bu bëree njariñ la duutu feeñ. nee na daal mu gàtt te am njariñ moo gën waaye Mbàkke wax ji gàtt da de waaye jàpp naa ne doxal go yóbbul boo xam ne ba keroog ñuy sàngoo suuf yóbbul bi moo mënatut a jeex. yàlla na suñ borom sàmm la te may la wér te guddal fan wi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu tàllal loxo.